asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw fukki fan ak ñeent ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere rek wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyeel sama njuumte ak sama tayeef lépp mi ngi bàyyikoo fi man allahumma axfir li jiddi wa hasali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am ñetti doom yu jigéen muñ seeni coona di leen dundal di leen woddu kem kàttanam dinañu nekk kiiraayam ëllëg bis penc ba diggam ak sawara. xadis bi ahmad moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lahu salaasu banaatin fa sabara alayhinna wa ataamahunna wa saqaahunna wa kasaahunna min jiddatihi kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama rawaahu ahmad. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent, di soo juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.